أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi soppe yi mbokki xarit yi taalibe yi ginnaaw bi ñu sante yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu ba gën a sell ba gën a laab bu jóge ci xol bu tooy jëm ci ay soppeem ak i xaritam ak i wëllëreem wëllëre lislaam waaye wëllëre pas-pas ci bokk bunt biñ ko jaare muy Sëriñ Sam Mbaye di leen dalal jàmm di leen ñaanal ñu koy waxe tey sàkku itam ci yéen ñaan nuyoo bi nag mi ngi jóge ci ñun ñi ñëpp sànq sëñ Bamba Gueye def na présentation bi ci njabootu Sëriñ Sam gi ak taalibe bi di jël nuyoo bi di ko teg ci suñu mag mu baax mi Baye Abdou Khadr nga xam ni mu ko waxee ba ma ko xamee yàgg na mu jiite ay tut tànk yombut ci at yi mu am ak fi jamono toll ci xat-xat muy bàyyi ay yitteem di leen déglu di saafonteeg ñoom di leen jubbanti ba tey bisu ziar bi mu ànd ak ñoom ñëw fii jóge fu sore ca Dakar ñu ngi koy dalal di teg nuyoo bi ci loxoom mu jottali ñu ko waa daayira ahibaa'i Sëriñ Sam Mbaye yëpp ci taxaraay Cheikh Khadim di nuyu di ziar sëñ Góora waaye itam tey ziar Cherif di ziare sëñ Jibi ak daayira bi yëpp kenn ku ci nekk gis nañ la xam nañ la wala xàmmee nañ la di leen ñaanal fan wu gudd ak wér mébét yi nekk seen xol rëy na xam nañ ko kattan yi àggu fa waaye suñu borom dara tëwu ñu ngi leen di ñaanal suñu borom kon moomu dara tëwu mu mottali seen yéene daraja rasulullah sallallahu alayhi wa sallam barke seen soppe di bëgg ci jataay bi di leen ci ndokkeel jataay yu soppe rek la nit ñu bëggante moom dafa bokk ci xéewalu sama borom yi muy jagleel jullit ñi waskuru nicmatallahi alaykum is kuntum aadaan fa allafa bayna xulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaanan da ngeen fàttaliku xéewalu sama borom yi mu def ci yéen ginnaaw ba kenn ku ci nekk jógee ci barab bu fasanti ko xamantewu leen woon bay bëggante gisantewu leen woon bay ànd mu wëlbati wulli seen xol ginnaaw bi mu ko wullee ci lislaam mu wulli ko ci nitu yàlla ba kenn ku ci nekk tey jii mën a séq ak moroomam relation boo xamante ni gis naa ci sax ñoo xamante ni tuddante nañ ci ay doom ci xamante sëriñ ndax Sëriñ Sam kon loolu xéewal galoo koo xam ni nit ki mënalu ko boppam yàlla rek moo ko mën a defal ngeen jóg toggoo coono ak fitna ak xat-xatu jamono ñëw ziyaare si Sëriñ Sam ziyaare si njabootam muy tànk yu barkeel ci lislaam Cheikhul Khadim dafa ni zur man tuhib wa in shattat bika daar maam Cheikh Mbaye Sëriñ Sam mu koy nettali ci téere boobu mu yëroon gis naar bi bind lillaahi xawmun iza xallaw bi manzilatin xallan nada wa allat fi jawwi anwaar ne tashtaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li biqaa illaahi amtaar maam Cheikh teg ca ni iza laqaytahumu aw kunta zahirahum bi yumnihim faaraqatka dahra awzaar bi mu ko wanee sëriñ Fàllu ni ko sëriñ bi nettalee mu teg ca ni is bi ziyaaratin talqa kulla makrumatin wa tantahi bi liqaa'i fahru wal qaar mu ne ci ziyaar boobu nga koy ziyaare ci ngay tàggoo bépp ci ngay làqe karaama yu kawe tàggoo ñàkk ak rafet wax yu tedd yooyu ci ziyaare yal nañu wàll ci suñu ziyaare bi daraja rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni moom lépp
ziyaare bi ngeen jóg def si ko tey njabootuk Sëriñ Saam tuuti na ci zaahir lool woyof na tooy yi itam waaye lu diis na ci balance yi ëllëg ndax xadiisul xuds bi dafa wax suñu boroom dafa ni wajabat mahabbati lil mutajaalisiina fiya wal mutahabbiina fiya wal mutazaawiruuna fiya nee na sama cofeel ñeel na ñiy toog bëggante ngir man toogoo ngir man di ziyaarante ngir man suñu borom nee na moo war lu bëggeelam ñooñu kon tuutiwul luy waral yàlla bëgg la kum ci xiir xamal ni namm na ci yow aw yiw yéen a ngi dégg ci kaset yi muy nettali xissa boobu waa ji jóge woon ci benn dëkk jamono ju tàng mu dox jëm ci beneen dëkk te suñu borom yabal malaayika bi ni ko demal nga laajal ma ko lu muy dox te moo ko gën a xam ñëpp bi mu ñëwee ni ko waa yow foo jëm lu waral sa dox bi ci naaj wu tàng wi ci yoon wu metti wi mu ne ko dëkk sàngam laa jëm mu ne ko loo fay wuti mu ne ko diw sàngam laa fay seet mu ne ko xanaa dalaa yoreel xaalis mu ne ko déedéet xanaa dafa am njariñ loo fay jëli mu ne ko déedéet mu ne ko lu waral nag dox ak tàngoor wi mu ne ko dañoo bëggante rek ngir yàlla mu jóg di ko seeti malaaka mi dem gaaral ko suñu borom mu ne ko demal ne ko jéggal naa ko mokk muy seeti kon jóg ngir yàlla seeti nit li ci nekk ci tiyaaba kenn xamul nu mu toll ku ko xamoon bis bu ne da nga jóg seeti sa mbokk jullit boo ko jéggee nag jéego yooyu jóg seeti nitu yàlla suñu borom bu lay fay ci daraja yi ka ngay seeti la ko éfiance te sëñ Ablaye wax na léegi Sëriñ Saam lenn ci tolluwaayam xel mu rafet rek war naa mën a daj moom ban xeeti nitu yàlla la xel mu rafet rek jarul sax ngay am baatin wala ngay am xam-xam ndax li mu liggéey jóge fi nangami at nga xam ni yéen ñii fi toog tey ñi ci ëpp mosuñu koo teg bët ñi ci ëpp bi mu fiy jógee ganewuñu àdduna wala ay tout tànk lañu tey mu jaral leen lii dañ ne sàmba du man kanamam man gannaawam waaye sàmba mii de bokk ci moom sàmba mii gannaawam la gën a mën kanamam loolu amuñ ci sikki sàkk ndax ñun li ñuy gis ci soppeem moom gisu ko woon bi mu ci nekk daan na toog moom cundum ci digg këram ñaari nit ñett ñeent ñoo fay nekk kon misaal mi mën naa bañ a sore ci moom ngir ñi xam moom mooy kan al ulamaa warasatul anbiyaa yi lañu wax boroom xam-xam yi ñoo doon yonent yi kon la gën ñoo ko doon wa daa'iyan ilallaahi bi iznihi wa siraajan muniiran izn bi sëñ Ablaye wax na leen ko am na ko siraajan muniiran yéen a koy waxal seen bopp yéen a koy seedeel seen bopp kenn ku ci nekk koo ci wéetal dana la nettali xeetu gént wu mu gént Sëriñ Saam boo xamante ni yow sa wàllu bopp da ngay xeebaat sa bopp ci leeral bu mu lay leeral say mbiru àdduna rawatina say mbiru àllaaxira kon moom jaanam wàcc na ñun ñoo ci des moom la sëriñ bi wax léegi ñun ñoo ci des dëgg yàlla jaanam wàcc na ni mu misaale woon ñetti suuf yooyu rek moom la ñuy xoole nit ñi kenn ku ci nekk nag yaay taamu wala yaay bëgg wala nga xeemeem ban xeetu suuf ngay doon ci xeet yooyu suuf si nga xamante ni nii du téye ndox du saxal gàncax du màndil nit ak suuf si nga xamante ni nii dana téye ndox waaye du saxal gàncax ak suuf si nga xamante ni nii dana téye ndox dana saxal gàncax dana wëgg dana màndal nit ki dana ci fóot dana ci sangu dana ci def yitteem yépp lu mu soxla yépp dana ko ci def loolu du lenn lu dul ni rubba xaamili fiqhin ila afqahu minhu bare na ku yanu xam-xam boo xamante nii dana ko yóbbu ci ku ko gën a dégg soppe Sëriñ Saam yi noonu lañu war a mel dañuy taataan root ba fees sangu ba set
fóot yóbbu ndox mi nàndal ñeneen boobu mooy bi ci gën sallallahu alayhi wa sallam dafa ni ballighu anni walaw aaya kon sëriñ bi liñ ko deseel bokk na ci tasaare liggéeyam fexe ba ku ko déggul woon nga dégg ko ndax moom ci boppam daan na wax na nit ñi bëgg nañ lu baax dañoo gisul ku leen ko wax kon ñi jot a dégg dara kenn ku ci nekk am nga responsabilité wu ña la wër nga xamal leen ko donte da nga doon jihaad di xeex ak ñoom di xuloo ci waxin ndax bil xikmati lañ wax nit ki boo koy indil xibaar wala nga koy jàngal dara doo ko brusquer boo ko brusquer rek li bàyyi sam di wax nee na leera la tooba da nga koo lakk izhaba ila firawna fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru boo dul loolu xikma la am na nit ñoo xamante ni bàyyi sam jàngal nañu ko Iblis malaaka la woon bi mu gisee ñëpp di sujjootal aadama moom jàpp na ni bokk ci ndax rëy waaye bañ ko tëjal bi joon ni ko yow xanaa da nga dul sujjoot da nga dal ko jot rek ci la gis boppam loolu day valable ci doomu aadama yëpp am na ñoo xamante ni boo leen bërëtee rek wala nga kii leen rek buñ naroon nangu itam dañuy bañ kon loolu yéen soldaari Serigne Sam yéen laay waxal na ngeen ko gànnaayoo lu baax boo ko amee da nga koy fésal Cheikhul Khadim dafa ni laa yaa ahla barri yaa ahla baxri bàyyiwul kenn wujulil baxri baxri saxaay dan yàlla daf ma woote na ñi ñëw wàcc nañu maa ci des ñi ñëwul wàcc naa ñoo ci des waaye yéen tamit xam-xam bii ñu Serigne Sam indil Abu Hurayra dafa ni woon jëlee naa leen ñaari mbuusu xam-xam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bi wuññil naa leen kon yéen bii deen koy wuññi charte la farata la ci képp kuy déglu Serigne Sam ngay transmettre message bi loolooy tax liggéey bi gën a yaatu loolooy tax itam moom nga bokk ak moom yoon bi te looloo koy bégloo itam yow man fi am ndax buñ ko gaaralee ni ko ñii ñëpp de gannaaw yàlla ci yow la ñu gindikoo mu xool muy adduna bu dul jeex loolu puukare la ndam la ngir moom waaye itam sag la ngir ñun ñii bokkoon ak moom liggéey bi bu ko defee kon ñu gën a góorgóorlu ndax am na lool mission boo xam ne boo ko bu la ko yàlla joxee dafa war a am noo mel ci sa jëmm d'abord ndax nee na nit ñeent la nala dune nala ak nala bi ci gën mooy nala mooy nit ki boo ko séenee rek mu dox ñëpp ci yow nga ne ah yee de waaju baax mu agsi ngeen waxtaan wala ngeen werante wala ngeen yendu nga gis la nga séenoon ci moom mu gën a firndewu kooku moom moo gën ci doomu aadama yi nala bi ci yées mooy dune da nga koy séen rek ne ak cam mu agsi wax nga wàccu boobu moom nañ ko moytu waaw bu ko defee kon dañuy tàmbalee ci ñu bopp jàngale li ci jiitu mooy adab ay teggin is kullu man bi xayrihi raamantibaa fa innahu yuxramu fawzan wantifa Sëriñ Tuubaa nee na képp kuy jaamu yàlla wala ngay wut dara te wute woo ko teggin araamal nga sa mbir moomu sa bopp doo ko am doo dajeeg moom Baye Sam ni jikko ju tedd la ñuy njëkk teg ci balance yi yow mal xiyam bokkut ak jëf bu dee jëf julli la mais jikko melokaan jikko ju tedd nit dana ñëw ci barab ak xam-xam bu bare waaye àndut ak yar àndut ak teggin ñu boole ko xam-xamam sànni nit dana ñëw ci barab indi xaalis bu bare waaye amul yar amul teggin ñu boole ko xaalisam sànni nit ñi am fulla nag ñooy def loolu ñu am fulla moom loo leen mën a jaay lu dul yar ak teggin soxlawuñ ak loo mën a am ak ku la mën a jur kon na ngeen gànnaayoo yar ak teggin bi ci des mooy sàkku ji xam-xam sëñ Ablaye wax na ko ci beneen côté nee na daayan ilallahi bi iznihi dafa laaj ay mbir yoo war a yóbbaale bokk na ca xam-xam bu leer
ndax al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkari dafa laaj nga xam li ngay digle lan la ak li ngay tere lan la yaa ayyuha sibyaan laa ta'tadiru anil hudaa wa bil ulumi istailu bil hifzi wa tilaawa wajtanibu majaalis ash-shaqaawa kooku moom teg nañu ci yoon wu leer nañ boo xamante ni waratuñu déng-déngal expérience loolu lay jëriñ li wolof naan bopp bu nar a am barke nopp buy dégg digal moo cay sax mooy loolu ndax yow da ngay judd nekk tout tànk am sa baay mu jaar ci yoon wu sore ba àgg ci barab ni la barab fii kat moytu fee moytu kii baaxul bul ànd ak jiw bul def leen teg jiw bul def leen teg jiw boo déggee ndigal doo perte tax da ngay jubal fa jëm jëfam lool waaye boo déggul ndigal nag ngay ndey wala bu kii daan la reere kon ginnaaw bi ñu jàngee ba xam suñuy farata ndax loolu mooy farata yi jàng boo ko xasee ba xam rek jeex na xam bu ñuy arkaanu imaan yi ishruuna waajibaat yooyu ñu xam ko xam ponk yi julli moo ci jiitu xam nu ñuy defare julli bu yàqoo xam nan la ñuy woore ñu ngi jëm ci weer woowu lan lañ ci tere ak liñ ci digle xam ni ñuy sàkke asaka dem màkk ci ki ka man yooyu yëpp suñuy farata la kenn duñu ko defal ñoo koy defal suñu bopp kon war nañ koo jàng ba xam ko soppe sëñ Sam war na jublu kon ci côté boobu bu baax a baax bàyyi ci xel waaye li ci ëppatee solo mooy al muawana dimbalante ndax nit ñi bu ñu bëggantee ba pare dimbalanteew rek moo ci teg nit ki boo ko bëggee li ci njëkk mooy nga yéene ko li nga yéene sa bopp loolu mooy li ci njëkk balaa ngay solal nit benn mbubb natt ka ci yow ba pare bu rafetee koo ko solal mu jot li sëñ bi wax naan nit ñi dañuy jéggi lu toll na ëkk seen bunti bët di gis pepp suuf ci bëtu jàmm musiba naaru laay nit ki ay ayibam lay njëkk fóot moo ko war a jëkk yitteel balaa muy xool ayibi jàmbur bu loolu wéyee ñu rafetal njort yi ci doomu aadama yi inna ba'du zanni ismu mooy bàkkaaru xol bokkut ak zën bu li nga jëf la mais ismu mooy yi ngay fas te yu doy waar la yoo xamante nii mucc ci yombul shirk ci la bokk suufu zann ci la bokk ak yenn xeetu jëf ay tàyyeel ak xeet yooyu nga xamante ni sa xol lay màgge ba gañe la yooyu war nañ koy xeex ci suñu biir nga rafet njort ci jullit bi rawatina sallallahu alayhi wa sallam dafa ni nit ki jullit bi bu defoon benn jëf nga mën ko taawiile juróom-ñaar fukki façon yoo xamante ni benn baaxu ci mu am benn juróom-ñaar fukki ak benn ba baax bàyyil juróom-ñaar fukki yi jàpp benn loolu mooy njort lu rafet loolu dafa war a am ci waxuma la jullit waaye ñi bëggante bokk li ñuy wut loolu lu jar a bàyyi xel li ci des mooy liggéeyu sëriñ bii nga xam ni dama ni faaw ma yeesalaat ko mooy ay tout tànk yu toll nii wala mbooloo mu toll nii yàlla bëgg leen ba joxoñ leen benn nitam mu tarbiye leen ba jikko yu rafet nekk ci ñoom ñu bëggante yéenante jàmm bi ñu wax léegi loolu trésor la yombatul ci jamono ji gànjar bu riche la gànjar nag boo ko amee da ngay seet sa biir armoire fa gën a ëpp sécurité nga denc ko fa moo taxoon ñu amoon yéene taxawalal sëñ bi benn kër goo xamante ni këru soppe yi lay doon këru soppe Sëriñ Sam laa budda mu am daara war naa am jullikaay
war naa am salle de conférence bu ñuy waxtaane waaye war naa am itamit foo xamante ni mën nañ faa dallu mën nañ faa noppal ndax ñi ci ëpp dëkkuñu Louga Soppeem bu sore lañu jóge buñ nee asalaamaaleykum lii sa problème mooy foo leen di fanaana gis ngeen kër ga fële yàllaa def tawfeex ñu am fii waaye kër ga xat na bokk na ci li ma gën a poussé ma xalaat ni war nañ ko wutal yëfi boppam ndax ëllëg ak si biir ku fi mën a nekk itam nga am fu yaatoo nga bañ a am fu yaatu sëriñ bi moom am na barabam boo xamante ni lépp lu ñu bëgg def dañ ko fa mën a def maa ngi sant nag soppe yi bu baax a baax a baax a baax a baax ndax bi ñu ko yëkkatee am ay espace bu ñu gis lu mat 3600 mètres carrés ci ñaari weer dajale nañu 20 et quelques millions trésorier bi ngi baa ngi 20 nangam millions yu ñu ko jënd alhamdulilah rabbil alamin ñoo ko moom léegi 3600 mètres carrés li ñu bëgg lépp mën nañ ko faa def insha allah te mi ngi fii ci biir Louga daanaka sorewul boo génnee nii jëm kokki rek ci juuti bi policier bi foofu ngeen koy gis am na xàll wu nekk foofu lañ ko am waaye projet bi xam ngeen ni tuutiwul loolu yëpp ñu lim tuutiwul buñ ko xaymaa milliard bi dana ko jege mbaa mu teg ko te soppee Serigne Sam yi wax dëgg yàlla dama koy wax toujours ay tout tànk lañu ay daan doole lañu da nga leen di yërëm sax liñ lay jox lu ci lu tuuti liñ lay jox ngay xam ni dañ koo ñàkk te yombut ay tout tànk soxla xaalis lool di kot yi jóge fu sore ñëw ak si ci yow génne jox la sa yaram day daw ngay xam ni ñii cofeel dong moo man li waaye mënuñu ko waaye nag alhamdulilah rabbil alamin ñaar am na xol baa ngi fi cooba rek suñu borom leer na ma ni moom kenn ku ci nekk ci yéen bu ko amoon moom kese moo koy def yéeneem weesu na foofu loolu nag moo gën milliards yi ñu dajale te xol ba nekku ca dërëm bii soppe bi wala taalibe bi yëkkati mu jóge ci xol bu sedd guy ak yéene ak xeet moo gën milliards yi ñu joxe ngir fuukare amuñu ko de waaye yàlla am na ko te sëriñ bi itam liggéey na lu ko jar moo tax tiituñ ci jàppuñ ci dañuy tàmbali rek moom mooy àggale ñu leen ci gën a ñaaxaat kenn ku ci nekk fa mu féete na jàpp ni moo ko war a defar même bu yorul dërëm yàlla yor na ko na dëkke sax ñaan na dëkke sax ñaan xeebuñu ñaan ci gàttal daal loolu lañ bëggoon rek gaaral ko ci seen kanam te ngeen xam ni fu ñu leen gisee suñu xol lay tooy ñu leen gisee nag muy benn muy mbooloo ndax yéen a ñuy fàttali sëriñ bi tegtal ngeen ci ni suñu borom nangu na liggéeyam te kat mos naa dégg sëñ Ablaye Sëriñ Tuubaa ko wax man tawajjaha ilayhi naasu wa tawajjaha huwa maa naasi ila rabbi naasi daxalahum rabbu naasi ila jannati lati waydal muttaqun képp koo xamante ni nii nit ñi jublu nañ la nga ànd ak ñoom jublu sa borom boo àggee suñu borom moo lay dugal àjjana asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh